Diomaye dafa ñëw Tiwaawan seet si xalifa bi Serigne Babacar Mouhamadou Mansour ànd ak délégation bu mag El Hadji Malick Ndiaye ca la bokk li mu jëkk a def gisee ci biir kër gi dafa ni sëriñ bi may ma yeesale sama njàpp maa jox loxo xalifa bi te ameew ma njàpp mu yeesal njàppam julli timis ak ñi mu àndaloon mu jiite keroog de yemu ca yéeg ni ko sëriñ bi dañu lay wax ni fii ñu toog man ak sama gouvernement dale ko ci le premier ministre di Hadji Ousmane Sonko ñi ngi jël engagement ci sa kanam wax la ni la lépp loo xam ne état mas na jaar defal ko Tiwaawan ñun bëgg lañ koo def téeméer ni ko suñu xel ci li ñu jëkk toog mooy ziar général ak jumaay Tiwaawan ñu defa ni ci wax la yem sëriñ bi bi ñu jëlee ñoom ak programme bi dara doxu fa diggante boobu amul dara lu fay dox waaye dossier bi ñu mooy ziar général lépp ci ziar général bi def nañ boo amee ñu mel noonu nag ñu ñëw te ba ñuy ñëw xamuloo ak nan la ñëwee tooge ak nu ñuy ñëwee bu ñu accès dalal sa xel boo toogee war nga leen a wax ni ñii dalal nañu suñu xel